salaam gars yi benn affaire rek laa leen di ñaan bu fekkee ne vidéo bu bëccëg ngeen ko gis posé leen ko ngeen xaar ba 3 heures du matin ngeen doog ko seetaan xam naa ne kenn du ko def mais ñoo leen xamante ne dañoo ñaaw njortu comme man conseil moo leen ngay seetaan pour soir bi ndaxte à chaque fois da ngeen di laaj est-ce que du loolu ngir yàlla rek bu fekkee ne da ngeen ñaaw njort bu leen seetaan première histoire bi. histoire bi nag abonné bu ñu ko raconté mu ngi tudd Assane moom nag nee na histoire am bu ñu raconté nii moo ngi koy dal il y a quelques années de cela. jamono jooju noonu nag ci Dakar la dëkkoon ci benn koñ kon boo leen xamante ni soriwuma sax loolu tax histoire bi kenn ma tiitam. Assane nee na temps yooyu noonu amoon na benn xarit bu baax bu ñu woowee Moussa ñoo màggandoo ñoo fowandoo ñoo defandoo lépp bak saa ñoom ñoo ko amandoo bref ñoom ñoo defandoo lépp daal waaye muy découvrir si xarit bi dina changer gis-gisam ba foofu. léegi nag Assane nee na yàlla bu mu dogalee ba ñoom ñaar ñu am bak Moussa ci la bàyyee jàng commencé di jaay yàpp marché. Assane nee na au début bi mu commencé jaay sax moom moo jàppale Moussa ci lañ lalee benn table si bunt marché bi ñu commencé di jaay quelques jours après rek Assane nee na ci la amee benn affaire bu ko jaaxal problème bi mooy Assane xamul yàpp bi fu muy jógee ndaxte à chaque fois bu ñëwee day fekk ni Moussa lal na ba pare ci la laajee Moussa mu ne Moussa foo jëlee yàpp bi xanaa Seras ngay dem Moussa ci la ko ne waaw mais Assane affaire bi jaaxal ko loolu ndaxte pour mu dem Seras ñëw lal heure bii nii affaire bi da ko jaaxal trop ndaxte Moussa 6 heures 7 heures fekkante ni lal la te Assane nee na à part jour yu muy dem université à chaque fois moom Moussa ñoom ñooy nekk te mosu ko teg bët muy dem Seras muy guddi muy bëccëg affaire bi nag gën ko jaaxal. Assane ci la ko laajee mu ne mais yow ban heure ngay dem jëli yàpp bi ndaxte journée bi yëpp ñu ñooy nekk Moussa ci la ko nee non ay 2 heures 3 heures du matin laa fay dem. Assane nee na Moussa tontu bu mu ko tontu dalul xelam waaye nee na mu bàyyi mu sedd rek. waaye ba tey affaire bi moo ngi des si boppam ndaxte fu ñu jaaykatu yàpp yëpp à chaque fois dana di gis ñi dem Seras di andi seen yàpp waaye Moussa Assane nee na mosu ko teg bët affaire bi kon ne di ko jaaxal ba benn jour rek ñu toog fa. Assane nee na jour boobu noonu jour bu normal comme jour yi yëpp la ci la benn maire ñëwee si ñëw commencé di jënd nee na Moussa ci la jugee rek di ko jaay rek maire bi commencé tey yàpp bi di ko yëkkati di xool rek maire bi commencé di laaj Moussa mu ne ko mais yow lii yàpp lan la Moussa ci la ko tontee directement lii yàpp xar la maire bi yëkkatiwaat xoolaat mu ne non lii moom du yàpp xar bu xonkee nii te xoolal deret bi nu mu mel Moussa ci la meree commencé di yuux si maire bi. Assane nee na jour boobu noonu dafa jàll ndaxte d'habitude Moussa nekk nit ku yaru te en plus teelul mer loolu tax jour boobu noonu Moussa nu mu doxalee mu bett loolu Assane ndaxte Moussa muy commencé di yuux mu ne maire jóge fi di ko commencé di ko saaga Assane noonu la jógee mu téye Moussa mu ne yow xanaa da nga dof yow maire bi ngay saaga Moussa ci la tourné rek comme si xelam dafa ñëwaat mu tourné waat si maire bi commencé di jégal rek fekkante ni maire bi dafa mer ba futt noonu la demee yoonam. Assane ci la laajee Moussa mais mu ne yow lan moo la dal lan moo tax ni saaga maire bi nii Moussa ci la ne xaw ma sax mais ñii dañ may merloo quoi. Assane nee na fa la toogee di waar Moussa noonu la ko expliqué que ni jaaykat warul tàng deret waaye Assane nee na après jour boobu noonu ci la commencé ñaaw njort nee na ci la commencé laaj boppam lu tax Moussa réagiré nii pourtant melul nii. Assane nee na depuis jour boobu noonu la commencé bàyyi xel détails yi yëpp. dana gars yi Assane nee na quelques semaines après loolu Moussa client mi explosé na presque ay nit yu bëri ñoo ñëw di rang di jënd. Assane nee na affaire bi jaaxal ko loolu ndaxte jaaykat yàpp yi bëri nañ fa te Moussa moo mujjee. loolu la laajee Moussa mu ne lu tax nit yi bëree nii Moussa ci la ko nee mu ne ñeneen ñi dañuy arnaqué gars yi rek dañoo nekk di leen nax ndaxte ñooñu noonu luy jaayee yàpp bi dafa cher. Assane jaaxle loolu ndaxte Moussa nan la mën a ñëwee rek comment di jaay prix bu gën a ndaw te fekk na fa ay nit yoo xamante ni ay ati ñoo ngi jaay affaire bi jaaxal loolu Assane ci la ko laajee mu ne mais yow xanaa li ngay jaay nii doo si perte parce que bu fekkee ni yow da nga ko wàññi doo si gis sa bopp de Moussa ci la ko xoolee mu ne non t'inquiète lii moom booy benn deal bu garaaw la ndaxte fu ñu koy jëndee ak gars yi fu ñu ko jëndee bokkul. Assane nee na mais yow noo mën a xamee loolu te ñii yàgg nañ jënd mu ne sama yoon nekku Moussa noonu la ko ne di jaay client yi. Assane nee na moment boobu noonu xelam am na lu mu ko andil waaye bu ko xalaat ndaxte mënul nekk lu mu xam Moussa yàgg na Moussa mënul def loolu nee na ci la dencee lu nekk si boppam mu ko ne di jàppale Moussa. nee na quelques jours après loolu rek comme d'habitude nit yi fees nañ fa dell Moussa moo ngi jaay. Assane nee na temps yooyu noonu affaire yi ñoo ngi jaar tellement que Moussa dafa prévoir pour ut benn place bu rëy pour continuer lu muy jaay. nag gars yi comme ni ma la ko waxee Assane nee na comme d'habitude clients yi fees nañ fa dell ba benn jour rek Moussa noonu la ñëwee yaram bi yëpp bëri xoos Assane jaaxle loolu mu ne mais yow xanaa da nga doo xeex ak jigéen nee na Moussa noonu la réewee tourné xool ko mu ne non lii du dara dama daanu rek. Assane nee na non lii daanu mënu ko def Moussa wax ma leneen da nga doon xeex Moussa ci la ko nee
non bàyyi rek mu sedd di du dara. Assane nee na noonu la bàyyi mu sedd mu ne journée boobu noonu comme d'habitude rek gars yi fees nañ fa te yàpp bi la mu jeex rek Assane nee na ci la waxee Moussa mu ne doo ma si desal pour ma yóbbu suy kër ndaxte daa mel ni sama rek sos lay toog desal ma tuuti waaye après ma yóbbaale ko mu dolli ko si. Assane nee na bu mu waxee loolu rek Moussa tourné xool ko rek ñàngal Assane nee na mu ne ko yow lan la Moussa ne ko non lii damay jaay lépp. Assane nag dama la waxee Moussa mu ne yow bu ma yeb de yow du ma nekk fi jaay ba sonn nga ne doo ma desal ma même lii booy nga xam dinaa ko yóbbaale. nee na Moussa noonu la tuddee mu ne ko dinaa la jox xaalis après nga dem jëndi mais marchandise moom il faut ma jaay lépp. Assane noonu la ko ne di insister nee na Moussa noonu la génnee 5000 francs jokko mu ne lii ëpp na sax mën nga ma desal benn liibar ma doon sax 5000 Moussa noonu la ko ne Assane dama jëndi xam naa lu ma la wax. Assane nee na ci la ne Moussa mais yow boo yow soof nga loolu nga moo jox rek boo gën 5000 francs yi lii day ëpp sax Moussa ci la ko ne demal jëndi xam naa lu ma la wax booy demal jëndi. Assane nee na ci la noppee mu jël 5000 francs yi dugal ko si poosam. nee na noonu la continuer journée bi muy jàppale Moussa jaay mu ne mu toog ba benn moment rek benn client ñëw andi benn weccit. Assane nee na moment yooyu noonu fekkente ni Moussa yor loolu weccit bu toll noonu. Assane nee na Moussa noonu la jëlee xaalis bi génn dem wër weccit nee na bu mu gisee loolu rek noonu la jugee tijji mbuus jël quelque yàpp dugal ko si rek denc. Assane nee na Moussa bu mu ñëwaatee bàyyi sa xel noonu lañ liggéeyee ba ñu pare nee na bu mu paree rek ci la jëlee mbuusu yàpp bi yóbbu ko seen kër. Assane nee na bu mu agsee seen kër mu kontaan dugg fa jël mbuusu yàpp bi rek jox ko yaayam nee na ko jox rek ji mu toog. Assane nee na yaay ji bu mu ko tijjee rek ci la sànni mbuus bi commencé di yóbbu mu ne mais Assane lii la lii du yàpp xar. Assane nee na bu mu gisee loolu ci la ne yaay ji mais yow looy def lii mais yàpp bi Moussa moo ko jaay fa laa ko jëlee. Assane nee na yaay ji ci la ko nee lii xaw ma ban yàpp la de mais du yàpp xar. Assane ci la ko nee bu nekk yàpp xar tamit bu nekk yàpp nag wala mu nekk yàpp béy. Assane nee na bu mu waxee loolu la yaay ji ci la jug taxaw commencé di yuux mu ne lii xaw ma ban yàpp la de mais du yàpp xar du yàpp nag te du yàpp dara ci lu ma xam. Assane moment yooyu noonu mu ne mais yaay doo seet si li ngay wax lii Moussa moo koy jaay de Moussa xanaa xamoo kan mooy Moussa. yaay ci la ko xoolee mu ne mais yow xanaa gisoo yàpp bi xanaa gisoo deret bi nu mu xonkee lii mel ni deretu nit. nee na moment yooyu noonu rek yaay ji ci la woowee rakk ji daw si rek yaay ji for mbuus bi ci la ko ne xoolal lii yàpp xar la rakk ji noonu la xoolee mbuus bi mu xool Assane mu ne lii foo ko jëlee lii deret bu xonk ne de lii moom du yàpp xar. Assane neen bu mu déggee loolu mënatul weddi te de toute façon loolu la yàggoon xalaat rek neen nu fa taxawee di xalaat de yaay ji ci la ko ne mais yow moom wax na la fa la jëlee yàpp bi. Assane ci la ko toddee nee na waxuma ko de waaye peut-être fu mu ko jëlee foofu la suba dinaa ne Moussa mu bàyyi di fa jëlee yàppam ndaxte lii moom wóorul. Assane nee na après loolu rakk ji ci la jëlee mbuus bi ñu jël yàpp bi sànni ko ca mbalis. Assane nee na jour boobu noonu mu nelaw ba muy yeewu loolu rek la doon xalaat Moussa fa la war a jëlee yàppam bi. nee na jour boobu noonu ay côté 10h 11h pare na pour dem wax ak Moussa nee na ba mu génnee ci kër gi rek dox quelque part ba nar a génn koñ bi loolu la dajeeg benn xaritam waaye Assane nee na am na lu ko jaaxal ndaxte xarit bi bu mu ko nuyoo comme si dafa jugee jooy baat bi dafa dee. ci la ko laajee mu ne mais yow lan moo la dal. Assane nee na bu mu laajee noonu xarit bi rek ci la ko expliqué que ni depuis démb gisul xajam te à chaque fois si koñ bi rek la doon nekk day ragal ni est-ce que xaj bi sàccuñu ko wala am na lu ko dal waaye xaj bi mënul fàkk ndaxte da ko miin trop. Assane nee na bu mu déggee loolu affaire bi metti ko lool ndaxte xam na xaj bi te waa koñ bi yëpp la miin noonu la dal lay xelu xarit bi ci la ko ne t'inquiète di ko gisaat incha allah te su ma ñëwaatee nii rek après dinaa la jàppale. xarit bi ci la ko ne waaw Assane nee na mu continué xarit bi dem waaye neen mu dox quelque part rek xel bi am na lu mu ko jox. ci la taxawee mu xalaat lu yàgg mu ne non loolu mënul nekk Assane neen loolu continué yoonam dem ci Moussa. bi nag gars yi foog naa ne sax jarul suspense ñun ñoo xam nañ Assane lu muy xalaat heure yi xam naa ne moo ngi foog ni est-ce que Moussa nekkul xaj bi la nekk di jaay mais de toute façon dinañ gis ni suite bi mooy gën a garaaw. gars yi ñu ñëwaat si Assane nee na bu mu demee ba waaj a egg si place Moussa rek ci la ko benn waay woowee mu tourné mu gis ni waaju ñu doon benn boucher la bu nekk côté boobu noonu waaj bu mu ko woowee rek Assane neen noonu la demee mu egg rek waa ji nuyu ko ñu commencé di waxtaan waa ji ci la ko nee yow yaay xaritu Moussa. Assane neen ci la ko tontee mu ne waaw man la maa ko jàppale jaay nee na boucher wi ci la taxaw lu yàgg xool ko mu ne mais est-ce que yaa ngi dégg lu ñuy wax si moom. Assane neen non dégguma lan la ñuy wax si moom nee na clients yi dañuy ñëw si man ñu ne kii yàbb muy jaay du yàbb xar de. Assane loolu la ko xoolee mu ne waa léegi lu tax nga ma koy wax boucher bi ci la ko nee dama la bëggoon wax rek nga xam ko bu fekkee ne xamoo ko. Assane neen noonu la waxee boucher bi mu ne mais yow Moussa yàpp xar lay jaay de loolu moo am naa si lu ma leer neen noonu la tourné mu dem yoonam boucher bi waxul dara mu mel ni kuy rus. nee na todd na loolu boucher bi ndaxte waa ji dafa yàgg soxore Moussa ndaxte Moussa dafa ñëw rek commencé jarle
te en plus à chaque fois bu leen rombee mosu leen nuyu waaye taxul ni boucher bi nu ngi ko wax peut-être loolu yëpp dëgg la peut-être Moussa lu muy jaay du yàpp xaar Assane nee na noonu la continuer yoonam ba egg si Moussa waaye ci xelam nee na tey pare na pour xam dëgg bi noonu la ne bu eggee place bi comme d'habitude rek la def dafa ñëw toog commencé di ko jàppale ndaxte xam na ni bu laajee Moussa dina weddi lépp te du ko wax dara nee na moom plan am lan la ñoom ñaar bu ñu wàccee dina làkkatu topp Moussa bu xool fu mu war a dem nag gars yi Assane nee na comme d'habitude la clients yi fees nañ fa loolu tax Moussa teel a pare nee na ñoom ñaar ci yéen laalee ñu ranger bagage yëpp teg taabu ci côté Assane nee na moom Moussa noonu la ñu ànd a dem ñibbi nee na Moussa loolu la ko gunge ba ñu egg si buntu kër gi rek mu ne bàyyi naa la fii am na fu mu jëm Assane ci la ko ne waaw ok kon après ñu déggoo nee na Moussa fa la ko bàyyee dem Assane nee na mu bàyyi ko ba mu xaw a sori rek ci la ko commencé toog Moussa di dem Assane di ko toog muy jàdd koñ muy jàdd à chaque fois lu mu def rek noonu lay def ba Moussa egg ci benn baraat Assane nee na affaire bi jaaxal ko loolu ndaxte kër gu Moussa taxaw noonu kër gu ñu abandonné la kër gu kenn nee ko fa Assane nee na mu gisee loolu affaire bi jaaxal ko loolu ndaxte Moussa lan la fa war a def nee na Moussa noonu la duggee Assane nee na mu taxaw foofu ndaxte bu fa avancé woon rek Moussa mën na ko gis Assane nee na Moussa dafa dugg rek kii naat comme si am na lu mu bëggoon vérifier Moussa bu mu génnee xool gauche xool droite Assane nee na noonu la dëppee rek daw ñibbi seen kër Assane nee na bu mu àggee journée boobu yëpp loolu la doon xalaat Moussa da mu doon def si kër gi Assane nee na journée bi yëpp loolu la nekkoon di xalaat ba écoute 19h après timis bu mu passé ci la yéegee ci kaw terrasse bi pour dallu nee na bu mu yéegee noonu rek muy xool koñ bi ci la séenee ni Moussa mooy génn ci kër gi di waaxantu Assane nee na noonu la dawee wàcc rek kon ne di ko toppaat Moussa même yoonu suba si la jëlaat dox ba egg ci barak bi Assane nee na ba mu duggee rek bii baa mën na ko toog ndaxte dafa xaw a lëndëm ci la demee yëndu waaye gisul dara wante neen bu mu fa taxawee ci la commencé dégg ay biir yu bëri te kër gi dafa lëndëm comme ni mu leen ko waxee kër gi kenn dëkku fa loolu tax ne amul làmp Assane neen noonu la duggee ci kër gi waaye xamul fu muy teg tànkam ci la séenee benn lumière bu nekk ci biir ci la avancé ba nànk-nànk nee na mu eggee rek ci la déggee ni benn xaj buy mbow Assane neen noonu la dugalee boppam mu yëndu ci la gisee ni Moussa taxaw benn waay bu njool ñuy waxtaan te Assane neen ci côté bi am na leneen lu mu gis te nee na pare na pour joxe lépp lu mu jot ci àddunaam ngir fàtte image yooyu noonu Assane neen bu mu xoolee beneen côté mur bi ñaari kaaf yu rëy ñoo fa nekk benn bi gis na ko clairement ay xaj ñoo fa nekk beneen bi ay muus yu bëri neen moment yooyu noonu ci la xamee ni biir yu mu doon dégg ci biti fa la jóge te neen nu mu toogee noonu yëgatul yaram bi presque lépp a bàyyi ndax tiitaange nee na Moussa ci la avancé dugg si benn kaaf rek génne benn xaj nee na Moussa noonu la diree xaj bi ba yegg si waay yi ñu tëral ko noonu lañ ko jamee ba mu sedd Assane nee na bu mu gisee loolu noonu la tourné mu daw ba egg seen kër nee na peut-être sax gars yi dégg nañ ko ndaxte bruit bu mu def waaye neen bu mu eggee dafa commencé di jooy ndaxte xam na ni ñàkk na xaritam te jàpp na ni ku mun def nii mun na rey nit nee na bu mu eggee si kër gi di daw yaay ji la jëkkee dajal ci la ko laajee Assane nee na hésité wul sax ci la raconté lépp lu mu gis yaay ji yaayam ci la ko laajaatee mu ne est-ce que li nga gis nii dëgg la Assane police laa ñëw woo nii de Assane ne ko waaw lu ma gis loolu yaay ji ci la jëlee portable am woo benn xaritam buy liggéey police noonu la waxee lépp Assane lu mu ko wax. lendemain bi ay côté 17h police noonu la fa ñëwee ci lañ ne Assane na leen yóbbu ci baraat bi Assane neen noonu la leen jëlee yóbbu leen ba ci biir kër gi wante neen buñ fa accès gisuñ fa dara newu fa. léegi nag gars xaw ma te comprendre ngeen de Assane neen buñ eggee fekk ñu fa dara du kaaf bi du animaux yi fekk ñu fa benn muus fekk ñu fa xaj fekk ñu fa dara xaw ma te ba tey léegi comprendre ngeen wala waaye ci lañ commencé di fouiller mais am na affaire yoo la xamante ni mënul fenn Assane neen loolu moo ko jàppale ndaxte commissaire bi yàgg na si nee na ci lañ commencé xool fekk fi ay quelques traces wala ay quelques karawu muus waaye lu ñu fa bëggoon fekk gisuñu ko fa commissaire bi noonu la jëlee Assane mu génn ak moom ci biti mu ne booy est-ce que li nga gis loolu la est-ce que dëgg la Assane ci la répété waat même histoire bi commissaire bi gëm na ko waaye moment boobu noonu exactement fekkante ne amoon na benn équipe bu demoon jëli Moussa Assane noonu la ñu demee commissariat bu ñu eggee Moussa weddi lépp nee na peut-être Assane dafa seetaan ay film rek waaye musu ko gis mu dem foofu noonu commissaire bi jëm na ko tiitam jëm na def lépp waaye Moussa nee na musul def loolu toog Assane neen bu ñu fa toogee face à face commissaire bi nee na clairement que ni Assane la gëm te en plus marché bi gars yi nee nañu Moussa lu muy jaay c'est louche waaye malheureusement amuñu benn preuve bu ñu jàppee Moussa ci lañ ko bàyyee mu génn Assane tamit ñu bàyyi ko mu dem bu ñu eggee seen kër Assane nee na mu commencé di jooy yu metti
te di xam na ni ñàkk na xarit bu ñu fàtte tamit moo Moussa ñoo defandoo lépp ñoo màggandoo ñoo amandoo seen bag ñoo defandoo lépp du jour au lendemain moo Moussa àndatuñu foog naan bu nekkoon man saa au moins dinaa jooy dinaa këpp au moins benn rongoñ waaye yàlla nit bu nekk lañ booleel waaye Alassane bu mu toogee fu mu noonu di jooy yu métti téléphone ci la sonné bu ñu ko jëlee Moussa moo nekk si appareil bi ci la ko ne mu ne booy da ngay dof la da ma bëggoon tayal police. Alassane nee na balaa moo tontu sax waa ji coupé na portable bi nee na moment yooyu noonu moo commencé di tiit ndaxte Moussa mun na def lu nekk. nee na gars yi quelques jours après ba lépp xewee Alassane nee na mënatul gis Moussa si koñ bi comme si dafa génn. une semaine après nee na fekkante ni mooy commencé fàtte lépp muy commencé di dund normalement di dem université ñëwaat nee na ba benn jour la ci la gisee ne waa ji Alassane bu mu taxawaloon jour boobu noonu si baraag bi mu taxaw mel ni am na ku muy xaar. Alassane neen bu mu gisee loolu mu tiit ci la avancé rek dugg ci kër gi waaye waa ji bougé wul neen noonu la yëgee ci ko terrasse bi commencé di jënd waa ji mu ngi taxaw rek Alassane neen noonu la wàccaatee wax ko yaayam yaay ji ci la génnee waa ji bu nga ko gisee rek waxul dara dafa avancé rek dem yoonam yaay ji woo na ko ba sonn mais nangul tourné après loolu Alassane commencé di tiit te jàpp na ne Moussa peut-être am na lu mu ko bëgg def nee na jour boobu noonu ci ay guddi Alassane neen noonu la déggee rakam di yuux yuuxuy foor ñoom ñëpp bu ñu yéenee ci lañ gisee ni benn muus dañuy rendi si digg kër gi waa kër gi bu ñu gisee loolu automatiquement xam nañu Moussa moo def ñaawteef yooyu noonu loolu tax lendemain bi yaay Alassane ci la ko jëlee mu yóbbu ko dëkk ba neen noonu la fa nekkee plus de 2 mois presque tardé na cours yu bëri université neen bu mu ñëwaatee ci la dégg ni waa koñ bi nee nañu Moussa dafa génn tuxu na koñ bi Alassane ni depuis jamono jooju noonu la xelam commencé dal neen depuis jour boobu noonu ba léegi nii déggatul Moussa waaye d'après xaritam yi nee nañ dañ koy gis muy jaay marché lay fiir na ne ba léegi nii peut-être yàpp yooyu lay jaay Alassane neen police waxatu si dara yaay yi tamit da ko ne bu si dugaat ndaxte bu fekkee nii la ak seen nar a ñàkk sa bakkan loolu tax Alassane neen depuis jour boobu noonu jéem sa xam Moussa fu mu nekk te nee na waajooñ noonu bu ñëw seen buntu kër musutu ko tegaat bët te nag gars yi comme ni ma leen ko waxee histoire bii nii daf ma choqué ndaxte Alassane fu mu dëkk ak fu mu dëkk sorante wuñu loolu mooy probablement peut-être nekk na affaire bi histoire bi daf ma jàpp tellement que peut-être yéen affaire bi mënu leen affecté noonu mais man histoire bi franchement daf ma jàpp. mais nag gars yi avant tout histoire bi dama ko raconter pour ngeen jëlee si ay jàngat pour sensibiliser ndaxte moytu leen li ngeen jënd te tamit foog naa ne mën leen jël yeneen jàngat ci histoire bi comme par exemple Alassane ak Moussa ñoom ñoo màggandoo ñoo defandoo yëpp mais bu ñu màggee ku nekk dafa jël yoonam loolu mooy firnde ni ku bëgg baax day baax ku bëgg bon day bon tamit. te nag gars yi j'espère que vraiment que vidéo bi neex na leen bu leen fàtte aimer ngeen partage ngeen commenter prochaine vidéo mercredi na jàmm yàlla si yéen.